13 mai 2007 mu daje ak ki nga xamante ne mooy Boy Dieye moom ama neex arbitre bi soufflé na ndeysaan dóor na ngemb li moom ama neex arbitre bi soufflé na juróom-ñaari waxtu ci guddi jotee ba teg ndeysaan juróom fukki simili ak juróom benn ci la arbitre bi soufflé sur na Jamaïcain Jam Production mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñeent fukkeelu weer ak ñaar ci weeru tubaab atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fii ci Arène Nationale. Bébé Diène à droite ama neex à gauche jib na suuf ñoom ñaar ñëpp combat bu ñu jàppantee mu jeex de Bébé Diène ama neex day fiir Bébé Diène day tëru ñu ngi lewtoo ndeysaan mbokk yi juróom-ñaari waxtu ci ngoon jot na mën teg ñeent fukki simili ak juróom benn fii ci Arène Nationale su na Jamaïcain Jam Production Bébé Diène door na ama neex ñu ngi xeex la ilaha illallah ama neex daan na Bébé Diène. Bombardier pare nga Reug Reug pare nga arbitre bi soufflé na ndeysaan fii ci Arène Nationale ndeysaan bi juróom-ñetti waxtu ci guddi jotee ba teg fanweeri simili ak juróom fii ci Arène Nationale Reug Reug moo ñu woon ginnaaw gàtt Bombardier moom la ñu jàkkaar lool ñoom ñaar ñëpp Bombardier tànku càmmoñ la jiital Reug Reug tànku ndeyjoor la jiital ñu ngi lay te ñoom ñaar round d'observation daw na jël ko Reug Reug jël na ko waaw Reug Reug jël na ko la mu bëggoon am na ko lu fu ñuy mujj Reug Reug daw ñu jël ko mbokk yi ñu ngi fi ci Arène Nationale Sidi Niang moom laa nal ci cadrage bi Reug Reug mu ngi dajale Bombardier mu ngi bañ Bombardier Reug Reug mbaar du la mbaar daan na ko la ilaha illallah